asalaamaaleykum chers téléspectateurs yéen a ngi suivre seen télévision Jokko TV tey ci seen reportage ñu ànd ak yéen ci thème bu am solo thème bi moo di yéen góor ñi télé ak ñàkk xaalis bu leen ci gënal sama mbokk jigéen ñi góor bu ñàkk xaalis ak góor bu télé ba moo leen ci gënal. góor bu télé lan la ko ni du dee balaa caa nga toog sa kër yaay ak sa kër baay ji jamais de la vie mais de góor bu télé non choisir ma ko. merci rek góor bu télé. dama koy wax bañ mi ñetti yoon ñàkk xaalis moo ma gënal télé ñàkk xaalis moo ma gënal télé waaw kay. man moom am xaalis moo ma gënal quoi ndax xaalis moom saa daanaka soo amee xaalis loolu mën nga see faju quoi. waaw ngóor bi dafa bokk si dundu doomu aadama bi loolu ak dundu nit ñoo ànd. non vraiment. dëgg la. ñàkk xaalis bi mooy sama wér-gi-yaram moom laa bëgg du dëgg. waaw ñàkk xaalis la gënal télé. waaw fop lu tax ca kaw wax ko ca kaw kay. Amadou googu télé ak googu ñàkk xaalis bu la ci gënal. ñàkk xaalis moo si gënal. ñàkk xaalis. lu tax nga préféré ñàkk xaalis. boo ñàkkee xaalis di nga mën a dox boo télé doo dox dara du fonctionné wu. fi nga bëgg a tamit doo fu mën a dem saa boo toogee da ngay xalaat télé bi rek yow jarul ngay dund daal.